clearly with examples and key talking points. It works for behavioral questions, technical discussions, case interviews, and follow-ups. You can move the window anywhere, resize it, and analyze it again at any time. During screen sharing, the interviewer can't see the app at all. You don't even need to be on a call. If it's a timed assessment or written interview, it works there too. You can also invite a trusted person to help you. They can see and hear your interview and send you guidance in real time through the app. That's it. Try Locked-in AI today.
jinne bu ndaw touché kon ni ko njaxas gi defee macha allah. bala ñuy ñëw ci Jules Diène ak Bouba Ada Fass moo doon bëreek ak ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Medina Ada Fass ñu ngi lay nuyu di la féliciter ci victoire bi. waaw merci soxna si waaw victoire bi moom du kenn maanaam sama waa koñ la rek ndax boo xool combat bi métti na métti boo xamante bi xam nga waa Malika Kër Sarr ñëpp gën a génn maanaam xam nga dooleel ma si combat bi rawatina maanaam Mbaye Fall nitu kees la. sa combat day ñëw ma xam nga doole na mu